sëriñ Mansour Diaw sëriñ Mansour Diaw mi ngi feeñ jamono ci atum 1875 ci dëkk bu ñuy wax Thialène nag mi ngi ci suuf si di Kokki ci région de Louga. sëriñ Mansour Diaw doomu sëriñ Mouhamadou Diaw la sëriñ Mouhamadou Diaw moomu nag maam Muudu Diaw lañ ko daa woowee ak soxna suñuy wax soxna Kumba Njoba Diaw. sëriñ Mansour Diaw nag am na nag ñu mu bokkal soxna Kumba Njoba Diaw ñu man cee ràññee sëriñ Sayer Diaw ibnu soxna Kumba Njoba Diaw ibnu sëriñ Muudu Diaw ak ku ñuy wax soxna Diaw bintu soxna Kumba Njoba Diaw bintu sëriñ Muudu Diaw ak moom moomu di sëriñ Mansour Diaw ibnu soxna Kumba Njoba Diaw ak kii di sëriñ Muudu Diaw moom sëriñ Mansour Diaw nag bi matee dal nag lii di alxuraanul karim ci atu waajuram boobu nag la ko jànge di sëriñ Mouhamadou Diaw ñu gënoon koo xam ci Baay Muudu Diaw ci fukki atam nag la mokkal alxuraanul karim ci atu waajuram boobu waajuram nag jëlaatoon na ko nag jébbal ko nijaayam sëriñ Moor Galaay Diaw ci loxoy nijaayam jooju nag la jànge nag ba nekk nag ku géeju ci wàllu xam-xam kon nag ma wax leen nag sëriñ Mansour Diaw nag li ko indi nag ci ëttub ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim nag mu fas yéene jaayante nag nekk nag lii di ab murid nag bu dëggal ndax bi muy jàng ci ëttub nijaayam boobu di sëriñ Moor Galaay Diaw sëriñ Moor Galaay Diaw nag wólla réew ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim la woon mu am bis nag nijaayam jooju nag yónni woon ko ab ziyaar ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ngir sëriñ Mansour Diaw ñëw ziyaareel nijaayam sëriñ Touba Seexul Xadim ngir di ko xamal ne daal ay atam daal maytu ko muy tukki yenn tukki yu sori yi loolu moo taxoon mu yónni woon jarbaatam booba nag sëriñ Mansour Diaw mi ngi fekk ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ci dëkk bii nag di Touba kon Touba la njëkk gisanteeg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ci yónneen bu ko nijaayam yónni ngir mu ziyaareel si ko ku tedd kooku di Xadim Rasuul ginnaaw bu sëriñ Mansour Diaw nag delloo ci yónnee nub nijaayam daa foobu waat waneen yoon nag ngir fas yéene ñëw nag jaayanteeg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ndax kat ginnaaw bu mu ziyaaree ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ba noppi nag yëg na ci moom loo xam ne nii kat kii mu gis kat ñëw topp si ko dong nag moom mooy fulla sëriñ Mansour Diaw nag lii moo ko indi ci atub ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim laataa muy ñëw nag bind na ak xasida ngir di ci ñaanal ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ci dëkk googu nag mu dëkk Touba ci xasida googu mu bindoon ci dëkk bu sell bii di Touba ginnaaw bu mu nuyoo comme ni lislaam baaxoo nuyoo ba noppi mi ngi sant nag suñ boroom ak di ko kañ ci dikk gu sëriñ Touba Seexul Xadim dikk nag ci dëkk bu sell bi di Touba mu ne ki gën di liggéeyal suñu boroom ñëw na ko nag ci dëkkam bu sell bii nag di Touba mu ne eskay dikk gi nga xam ne nii nag sëriñ Touba Seexul Xadim dikk na ko nag ci dëkk bu sell bi di Touba di fi yëkkati nag képp koo xam ne nii tim nag dëkk nga nag ci dëkkam bu sell bii nag di Touba mu ne képp koo xam ne nii nag bëgg nga ak texe ngalawaay na nga lagg nag dem Touba ñu teewlu xasida gi sëriñ Mansour Diaw defoon ci dëkk bu sell bii di Touba ngir di wax dayob Touba alhamdulillahi rabbil alamin ala qudumi xayril xadimi daaruhu Touba maa almuna wa wujudi ahli qaatibatan baaqina aalina inda daarihi Touba bagh bi cheikhin karimin waahibin amala wa raafi'in rutaban man daaruhu Touba faman yurid an yanaala alfawza fi abadin maa albushaarati falyamil ila Touba laha min alfadli maa la fikra yabluquhu nujhun fa nujhun liman maalu ila Touba xasida googu nag la bindoon ci Touba mu ñëw nag jaayante ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim nekk nag murit bu dëggal nag ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim nag ba ñim bokkaloon ëttub ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim kenn ku ne seede nga ne sëriñ Mansour Diaw mii daal jàmbaar la woon ci ginnaaw Seexul Xadim ginnaaw bu mu ñëwee Touba nag ba jaayante ba noppi ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim nag Touba itam nag la ko dëloon sëriñ Mansour Diaw nag mi ngi dëkkoon ci ginnaaw Aynu Rahmati wala ci wetu Aynu Rahmati foofu itam nag la amoon kër ginnaaw bu mu dëkkee foofu nag lenn ci mag ñi itam buñ mësaa ñëw Touba di ziyaare si ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim këram la ñuy dal rawatina nag kii di maam Cheikh Anta Mbàkke mi nekkoon xaritam akub soppeem ginnaaw bu sëriñ Touba Seexul Xadim nag jógee Touba sanc daarul Xuddoos daarul Minnam ak péncum sëriñ Soye bu Mbàkke di daaru Rahman diggante boobu nag bu ñenn mag ñi mësaa ñëw nag daawuñu jaar si foofu nag di Touba dañuy dem rek direct daarul Xuddoos wala ñu dem direct rek ci péncum sëriñ Soye bu wala ñu dem direct rek ci péncum daaru Minnam mi ngir fekki ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ñeewantu googu nag mu amoon ci mag ñi ndax mag ñi buñ mësaa ñëw Touba nag këram la ñuy dal waaye léegi comme Seexul Xadim nag tuxu na ci yeneen pàkk yi mag ñi suñ ñëwee dañ koy teggi googu ñu ko doon teggi nag bindoon na ci ak xasida ngir di jooy nag wéetaay boobu nag muy jooy sëriñ Mansour Diaw nag mi ngi wax ci xasida gi na ngala man ngala sama bakkan ngir ñàkk gu ma ñàkk gan ñu tedd ñi daa ñëw ci man ma daan leen gis ñu nekk nag mbégte ci man rawatina nag ku ci mel ne maam Cheikh Anta Mbàkke mi nga xam ne nii góor yàlla la su masaa ñëw Touba nag ci sama buntu kër gii nag lay wàcc te léegi daal mënatuma koo am ñu teewlu xasida gi sëriñ Mansour Diaw defoon ci bi mu dëkkee Touba te mag ñi buñ masaa ñëw Touba di ziyaare si ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim këram la ñuy dal rawatina nag ku mel
mel ne maam Cheikh Anta Mbàkke te léegi kat suñ ñëwee dañ koy teggi ndax seexul xaddim nag nekkutul ci pàkkub Tuubaa bi mi ngi daaru Minam wala pencum sëriñ Suhaybu wala daarul Xuddoos abki ala bu'di Tuubaa daara qudwatina bal kiraami habibi malikillahi ya lahfa nafsi ala faqdi nuzuli xiyaarina zidaariya zairihi lillahi ahin ala faqdi usmi lbishri ru'yatina ka cheikhi anta amiri aarifillahi maa alkiraami rafiqi baaba maskanina fawqa jawaadin shabiha xaadimillahi. kon xasida googu nag la bindoon ci mag ñi mu wéy nag des Touba ba ni Sëriñ Touba Seexul Xaddim demee ci géej gi ci atum 1895 bi Sëriñ Touba Seexul Xaddim demee ci géej gi nag Sëriñ Mansour Diaw nag mi ngi woon ci dëkk bu sell bii di Touba nag fi la nekkoon ba ni Sëriñ Touba Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi mu def comme ni ko mag ñépp defe dem yeesal nag ak njébbalam Sëriñ Touba Seexul Xaddim nag ab diir bu néew nag la fi def amaat fi takk-takk ak mbaaxaan tubaab bi duggaat ci ñu yóbbuwaat ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddim ci réew mi di gànnaar googu nag Sëriñ Mansour Diaw dem na fa ndax keroog bi muy dem gànnaar Sëriñ maa ñang la àndaloon Sëriñ maa ñang itam nag ci jàmbaari Seexul Xaddim defar toftal ci mbooloo itam ci la bokk ak ku ñuy wax Sëriñ Daam Fall ñoom ñett ñoo àndoon ci yoon wa dem ziyaare ji ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddim ci réew moomu nag di gànnaar ginnaaw gànnaar ca yéen jolof itam daana fa dem nag di seeti ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddim ginnaaw ca yéen jolof njaareem googu itam nekkoon na fa ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddim ba sax njaareem itam amoon na fa kër ci kër gam amoon njaareem sax foofu la génnee àdduna njaareem googu itam bi mu fa nekkee ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddim itam sanculoon na ko woon ab dëkk comme ni mu ko defloo mag ñi ci atum 1915 dëkk bi ak njaareem ñaar fukki kilomètre rek moo dox ci diggante bi ñu koy wax bustaan lu ëpp itam ci njabootam ñi ngi foofu wala itam lu takkoo takku ci njabootam ñi ngi foofu kon benn dëkk boobu rek la Sëriñ Mansour Diaw sanc ginnaaw bu mu goree nag dëkk boobu nag di bustaan nekkoon fa doon na fa ñaan nag ay xéewal ndax lu jiitu bustaan nag dëkkum maam Ceerno bii ñu tudde fetto keroog biñ koy gor moom dafa bokkoon nag ci ñi àndoon ak maam Ceerno doon gor nag suuf soosu nag di fetto muy wax Seexul Xaddim nag ginnaaw yaa jox maam Ceerno ndigal ngir mu gor dëkk boobu di fetto maa ngi sàkku nag képp koo xam ni demoon na fetto yiw woowu mu am nga defal ma yiwu toll noonu nag ci sama dëkk bii ma gor di bustaan ngëneel yeeg ma defaloon ca fetto daal bañ koy gor ngëneel yu toll noonu nag laa bëgg nga defal ma ko ci bustaan gi ci darajey maam Ceerno Ibrahima Faati tarak jiitim di maam Cheikh Anta Mbàkke ngëneel ya nga ko defal ci dëkk boobu di gaawaan maa ngi ñaantim nga defal ma ngëneel yu toll noonu itam ci sama dëkk bi itam di fetto ñaan yu yaatu daal la ñaan ci diggante maam Ceerno ak maam Cheikh Anta Mbàkke ci seen daraja ak dëkk yooyu ñu gor daraja ya fa am ak yiw ya ak barkeb nag ki leen ko tax a gorloo di Seexul Xaddim ginnaaw bu mu kañee Seexul Xaddim ba noppi nag ñaan na lu yaatoo yaatu ci dëkkam boobu daal di bustaan ñu teewlu xasida gim defoon ginnaaw bu mu goree dëkkam boobu di bustaan di ci ñaan aw yiw ak ay teraanga ak ay xéewal ci dëkkam boobu di bustaan qasidatun qaalaha Mansuuru saakiran wa maadihan li cheikhihi alqadimi Ahmadul Mbakki albasir amdan liman wahaba xayral amali bi xurmatil mbakki baazil kumali summa salaatu wassalaamu sarmada ala rasulihi alkarimi ahmada wal ali wasahbi sawil alaa'i ma nazala almaau min alsamaai wa baadu falmaqsuudu binnidaami sukra allazi li jaada bilmaraami man qad nafa surura walbalaaya wa jaada bilxuyuuri walmazaaya wa daaka seyquna alaliyu alwaali muhammadu almbakkiyi zunnawaali alxaa'isu taqdiimu walirfaani samsu sumuusi saaxibi aljinaani yaa seyqu yaa sayyidu yaa waliyu yaa man sumaahu ahmadu almbakkiyu qad jubtali fi fetto birridwaani fa bilmunaa jutliya fi bustaani wa habta fi feta lana naima muazziman bi cheikhi ibrahima fa hab lana munaaya fi bustaani bi cheikhi anta saahibil gaayaani wa fiihi judliya kamaali jutta fi fet بالمنى بشيخ أنت ولتعلنا بجاه الفتاة قطب الزمان خوسي برفاتي جلي يا خديم الفرخان بما يفوق ظن في بستاني يا صاحب الآلاء والآمان والبسر والرضوان والخفران جلي بها دهري في بستاني بشيخ أنت مالك الزمان أطل حياتي بصرا عيالي بشيخ أنت واهب الآمان
ما لي من كل ما لاخترت يا ولي بشيخ أنت العارف المكي هب للمريدين جميعا يا أمل جميع ما اخترت لهم من الأمل ولتخننا بجاههم في أبدي عما سوى رضاك خير السند ثم على خير الورى محمدي والآل والصحب سلاما samadi xasida googu nag la bindoon ci bustaan di dëkk boo xam ne ni ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadim moo ko joxoon ndigal na ngir mu gor ko mu wéy nag des bustaan googu di liggéey di bay di yar ak di jàngale bindaatoon na geneen xasida wum tënke nag turu sëriñ Tuubaa Seexul Xadim wii ñu tuddee Ahmadu Bamba xasida googu mu tënke turu Seexul Xadim wow di Ahmadu Bamba ginnaaw bu mu nuyoo ci xasida gi mi ngi wax ne buur bi boroom aras nangu na nag gépp ñaan gum ko masa ñaan ci barkeb kooku mu yaakaar di Ahmadu Bamba mu ne suñ boroom nag yëkkati na ab cëram ci lu àndu ak mer mi ngi wax ba tey ci biir xasida gi ne li ko suñ boroom may ci wàllu may kawe na njortam ba tey sax nag mi ngi wax ci biir xasida gi na ay mayam ak ay maqaamaam kawe na nag bépp murita mu ne lool nag mi ngi ko jële ci kiy maye di xaadim rasuul mu ne jege gi mu jege sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ni mu sëse ci sëriñ Tuubaa Seexul Xadim képp koo xam ne ni am nga may dara ci suñu boroom xam nga loolu xasida kañ daal la bindoon ak di ci tàgg sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ci may yum ko may tam tënkee ko nag turu Seexul Xadim gi ñu tuddee Ahmadu Bamba ñu teewlu xasida gi sëriñ Mansuur Jaw defoon ci Seexul Xadim te tënkee ko Ahmadu Bamba qaala Mansuur ibnu Ahmad shaakiran li rabbihi ala sayqihi alkarimi almumajjadi Ahmad ibnu Muhammad almbaki Ahmadu Bamba ajaaba ilaahu alarshi bibni muhammadi du'aa'i wa qad a'laa janaabi bila suqti habaani bihi ma faaqa zanniya sarmadan min alfadli walikrami walfawsi bilqisti maqaami ala sirbi almuridina faa'iqun biyumni alladi qad faaqa kullan lada almu'ti dunuwi ilayhi qaaba qawsayni maxtafa ala kulli shi kasfin alimin bila qatti balaa'i wa asqaami li xayri bihi intafat kama intafat alakbaaru anni wa an rihti nahaani jamiicu alxayri waddayru qad naha li a'daa'ina turran ala siddati alqahti buruuri ataaba allahu bibni muhammadi kama da'watan minni ajaaba bila suqti ba tey sëriñ Mansuur Jaw bindaatoon na geneen xasida tënkee ko nag ci siraatal mustaqim ci biir xasida googu ba tey tim ma ngi koy sant suñu boroom mi ko may wanale ko xaadim rasuul ba tey nag mi ngi wax ci biir xasida gi di wax ne ab xolam moom moo bañ di wéeru ci kaneen ci kudul ku sant mbàkke te ki sant mbàkke kooku nag moom mooy xaadim rasuul mu ne nag lépp loo xam ne ñu ngi ko doon sàkku ci ay may wala ay ngëneel am nañ ko te mu jógee nag ci suñu boroom ndax wanale gum leen wanale xaadim rasuul mu ne subaa ngoon nag dañuy xëy nag di kañ di way di liggéeyal seen sang boobu te moom mooy Ahmadu Bamba mu ne kooku nag am na ci ay ngëneel yoo xam ni xalima moom munu koo bind làmmiñ munu koo wax te xelitam nag munu koo xalaat mu ne kooku nag waxtu wu jot nit ñi dañuy ñëw ci moom di jébbulu si malaaka yi dañuy ñëw ci moom di jébbulu si junne itim dañuy ñëw ci moom di jébbulu si kooku daal mënuñu koo misaal kenn wala xel daal munta xalaat jëmm jooju mu ne kooku nag moom mooy kiy liggéeyal ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam kooku nag képp koo xam ne ni ziyaare si nga ko da nga am ci ay ngëneel ak mbégte loo xam ne ni kawe na sa njortu xasida cant daal sëriñ Mansuur Jaw bindoon te tënkee ko siraatal mustaqima di ci way nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ñu teewlu xasida gi qasidatun qaalaha Mansuur ibnu Ahmad yamdaxu fiha sayqahu wa sayyidahu wa habibahu xalilahu Ahmad ibnu Muhammad al-Makki al-Karim nafa'ana allahu taala fa qaala naaziman dimna xurufi qawlihi taala wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin wajjahtu hamdi wa shukriya ila allahi wa atawassalu bilmakki lillahi aba fuaadi xayra su'uni sayyidina fawzi albaraya fata almakki zil jahi nilna bihi kulla ma narju wa na'muluhu mustabsirina bi ni'matin min allahi naghdu wa nartahu limtidahi qudwatina qutbi alkirami fata almakki zil jahi kalwadri bizlatuhu walmisku rihatuhu walbadri bahjatuhu qurban min allahi lahu min alfadli ma la yahtawi khalamun wala lisanun wala aqlun lada allahi taatihi fi kulli saatin malaikatun wal insu wal jinnu muslimina lillahi huwa alxadimu allazi man zaarahu li hudan yahwi saadata wal busra min allahi daa ila allahi jalla falmujibu lahu ridan wa naajin wa muhtadin ila allahi yuli almuridina ma yabxuuna min karamin wa ma yuridunahu min an'ami allahi is an'amu allahi turran wa makarimahu miftahuhu bi yaminihi fa wallahi lahu ajaibu la yuhsa laha adadun minha tasarrufu fi mamaliki allahi ya'mi alhiyala min allaini fi abadin wa an ata kulla zi bu'din min allahi inna widadi wa ikhwani wa mahmadati shawqi wa shukri ila almakki zil jahi safat qalaiquhu banat manaqibuhu allat maratibuhu haqqan lada allahi rada al ilahu lahu al ibad alladhina abaw an yuslimu ma'ahu
طرا إلى على الذين أبوا طرا إرادته مستعرضين لنغمة من الله طول الحياة وإن ماتوا بكفرهم يستوجبوها بتقدير من الله مدحته اليوم مدحا قد أحوظ به رضا وكسفا وتوفيقا من الله تمت سريرته جمت مواهبه بدت عليه الولاية من الله تراه في الكرماء إن أنت لاحظه كالبدر بين النجوم رفت الجاه خاد له الله ما يهوى ويأمله بلا حساب ولا بيع من الله يا رب صل وسلم على سندي أمته خير أمة لدى الله محمد مع آل وصحابته ومن توصل بالمكي لله xasida googu nag la sëriñ Mansour Diaw bindoon te tënke ko siraatal mustaqim bëgg googu mu bëggoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ba tax na ak xalimaam mu jagleel ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadim loolu itam taxoon na mag ñi toppoon ko ràññee ko lool ci ëttub ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ba taxoon na amoon na relation ak mag ñu takkoo takku ci yoon wi ndax kii di Maam Moor Jaara magi mag sëriñ Mansour Diaw tudde woon na ko doom nekkoon na sax ñaareelu xalifa sëriñ Mansour Diaw maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru wëllëreem la woon soppeem la woon ba tax na bi waajuru maam Ceerno Ibrahima Faati génnee àdduna di soxna Faati Isa Diop kii di sëriñ Mansour Diaw defal na ko am marsiya bu yaatoo yaatu di ci kañ nag jikkoy soxna Faati Isa Diop moomu maam Cheikh Anta Mbàkke moom kasaalika ndax su masaa ñëw Tuubaa këram googu lay dal moom maam Cheikh Anta yeneen mag ñi bokkaloon ëttub ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim itam kasaalika ku mel na sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa wëllëreem la woon mbokkam la woon ba tax na sax bi mu génnee àdduna sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa def na am marsiya ci moom Cheikh Ibrahima Diop almashariyu moom itam kasaalika kenn ku ne daana seeti sa moroom ba tax na itam bi mu génnee àdduna moom sëriñ Mansour Diaw Cheikh Ibrahima Diop almashariyu itam def na am marsiya ci moom njabootu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim soxna Fat Ja Mbàkke sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moo leen boole woon di ko wax ne defal Mansour càmmiñ ba tax na itam loolu itam sëriñ Mansour Diaw daanu ko dundal soxna Fat Ja Mbàkke itam daanu ko dundal loolu itam njabootu sëriñ Mansour Diaw wéel nañ ko ba bis bi ñuy fàttaliku soxna Fat Ja njaboot gi ñoom ñoo yor organisation ba soxna Fat Ja itam daana dundal loolu ba tax na itam lu bari ci sëti sëriñ Mansour Diaw yi moom moo joxe seenu tur ñu man cee ràññee rek sëriñ Maam Moor Diaw keroog bi mu matee am aw tur soxna Fat Ja bintu Seexul Xadiim moo wax ne nañ ko tudde Maam Moor ak sëtub sëriñ Mansour Diaw bii ñu tudde Maam Jaara Diaw ñoom ñaar bintoog ibnu lañ ci baay sëriñ Diaw Mansour loola itam taxoon na sëriñ Mansour Diaw wéy nag di bind ak di tagg ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ndax gis na ne kat li mu soxla saa su ne heure bu wayee ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bu xëyee wala balaa xalimaama pare ay mayam di gën nag di sotteeku loolu itam taxoon na nag mu gën di wéy nag di tagg ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim taggaatoon na sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ci geneen xasida ga itam nag ba tey da ko ciy kañ ak di ko ci ñaan ak nag di ko ci sant nag ci may yum koy may moom Seexul Xadiim ci tàmbali xasida gi nag nee na mi ngi sant suñu boroom li tax nag moom muy sant suñu boroom ci may gum ko mayi Ahmadu Bamba wala ci wanale gum ko wanaleeg Cheikh Ahmadu Bamba mu ne Cheikh Ahmadu Bamba moom nag moom mooy kiy liggéeyal ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne kooku nag moom mooy kiy ñoddi am murit ba yóbbu ko nag ci buntub suñu boroom bi sëriñ Mansour Diaw nag mi ngi wax ci biir xasida gi ne ak ruwam ak yàpp dereetam akub xolam lépp lu ci nekk rek sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim dong nag lay jariñ mu ne ba tey ki muy way mooy ki nga xam ne nii saa su ne mi ngi jël ay ngëneel di ko jox nag murit boo xam ne nii nag dafa am ay teggin mu ne murit bu mel noonu nag saa bu ñëwee ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim da ngay gis nag ni ko sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag di sottee ay ngëneel mu ne waaye képp koo xam ne nii nag dangaa dëng boole ci bew boo ñëwee nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag da lay jël sànni ca àll ba mu ne kooku nag moom moo sàmm nag yoonu ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam xasida gu yaatu daal la def ngir itam di kañ ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ndax gis na ne saa bu kañee ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ay ngëneelam daal day gën di sotteeku ñu teewlu xasida gii mu defoon itam ngir di ci kañ ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moom sëriñ Mansour Diaw shakartu ilahi ala almustafa jamili sajaya raisi rida xadimu nabi mbakiyu alladi yaquudu almurida libabi alali ala almustafa almuntaqa almujtaba tariqu alhuda ahmadu almurtada faruuxi wa qalbi wa jismi maan lahu istufida bihi bittana taraahu yufiidu almazaya ila muridin adibin ilayhi intama wa yaruddu maridan gabiyan aba sulukan ala nahjihi bishifa nafisun naqiyun zakiyun daki taqiyun aliyun safiyun laha latifun sharifun zarifun sirri jawadun karimun fatan murtada yuqawi daifa wa yugni alfaqir fadlan wa jazba albara lilbari shakartu almakiyi alladi xaadani lahu wa xanaani bihi bilmuna fa ya rabbana hab lahu mastafa bi xayri anain wa xayri
خير انتهى ومني له قط هدايا ازدرت نبات الثرى والنجوم السماء ربي له قط بفضل سما رضاء كبيرا وسوقا صفا ومني له قط بخير انتهى ثناء عجيبا ومن مقبلا أيا سيدي يا مكي يا أبي ويا من سماه سما المصطفى أطاك كثير القطا والهوى قليل التقى مرتجي عفوك فاقرأ بمحو القطايا له وصرف هواه هدى ورضا ونيل المنى وانطفى ضيره وحوز مقامات أهل الهدى فأنت رجاه وأنت الولي وأنت مناه هنا وغدا فعنه جزاك إله الورى كما قد رضي عنك الجزاء. ba tey sëriñ Mansour Diaw nag wéyoon na itam nag di kañ ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ci ay way xasida gi itam xasida cant la ba tey itam ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim la ko jagleel ginnaaw bu mu nuyoo ci xasida gi di santaat ba tey suñu boroom ci worma jum ko defal ba wanale ko ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim mu ne nag lépp loo xam ne ni jafe woon na ko suñ boroom yombalal na ko ci worma yi sëriñ Touba Seexul Xaddim am mu ne nag lépp lu mu doon sàkku ci Seexul Xaddim wala lépp lu mu doon mébét ci Seexul Xaddim suñ boroom yombalal na ko te amu ci benn coono mu ne loolu itam mi ngi ko amee ci seen dëkkandoo bi nga xam ne ni képp kuy liggéeyal suñ boroom moom moo la gën te kooku nag du kenn ku dul Xaadim Rasuul ba tey ñu teewlu xasida gi sëriñ Mansour Diaw defoon ci Seexul Xaddim ngir itam di ko sant ci wanale gu ko suñ boroom wanaleeg Seexul Xaddim. alhamdulillahi alladi li yasara bi xurmatil qadimi ma taassara yassara lil matluba wal murada bila ana'in wal munali qaada bi jaahi jaaril kuramaa'il humadi xayru xadimi Mustafa Muhammadi anni jazaahu llahu ma faaxal muna wa abadan abqaahu bayna al umana dalika taqdiru al aziz al azim. loolu itam xasida la gu sëriñ Mansour Diaw bindoon ngir di ci tagg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim melokaanu sëriñ Mansour Diaw moom nag ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim taxoon na itam mag ñi amuk cofeel ci moom kii di Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wóola réew sëriñ Mansour Diaw la woon ba tax na bi mu génnee àdduna ci atum 1918 sëriñ Mansour Diaw defoon na ci moom am marsiya sëriñ Daaru Asan Njaay itam soppeb sëriñ Mansour Diaw la woon sëriñ Maaña moom itam soppeb sëriñ Mansour Diaw la woon sëriñ Maaña moom sax la àndaloon keroog bi muy dem gànnaar Cheikh Abdou Karim Touré moom itam wóola réew sëriñ Mansour Diaw la woon Cheikh Issa Diène borom Diène nag la itam kasaalika ci gàttal daal bépp mag moom àndaloon ci ëttub ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim man nga ne wóola réew sëriñ Mansour Diaw la woon ndax kat cofeel gu sëriñ Mansour Diaw amoon ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim googu cofeel itam la ko mag ñépp delloo woon te xam ne sëriñ Mansour Diaw mii kat royukaay la ci ëtt bi loola itam taxoon na nag sëriñ Mansour Diaw nag di gën di wéy rek di tàgg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim tàggaatoon na ganeen xasida itam ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim nee na ba tey mi ngi sant suñ boroom ci sëriñam bii nga xam ne ni ku ñu war a sant la ku ñu war itam di sax di sant la te ku ñu war a njukkal la nee na nag kooku mooy ki nga xam ne ni moom moo jël teraanga sutura xéewal ak lépp loo xam ne ni day jëriñ doomu aadama di ko maye nee na ba tey sëriñam boobu ci ki nga xam ne nii xamu ko dëkkub leer ak dëkkub mbégte ak dëkkub secret ba tey moom la nee na kooku ba tey moom mooy ngën gi képp koo xam ne ni da ngay liggéeyal yónnent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wala ngay liggéeyal suñu boroom nee na kooku nag ku xamul turam moom mooy Moodu Mbàkke nee na kooku nag moom mooy kiy texeel jaam ñi kooku itam ba tey moom mooy ki gën a kawe bind te moom mooy itam ki gën a kawe jikko mu ne mooy sama sëriñ bi nga xam ne nag képp koo xam ne nii ñëw nga ci moom moo lay may ay jikko yu rafet may la ay teraanga yoo xam ne nag ci la toog mu ne kooku nag moom mooy sama sëriñ bi di sëriñ Touba Seexul Xaddim ñu teewluwaat xasida gi sëriñ Mansour Diaw defaatoon ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ba tey rek di ko kañ aka tagg wajjahtu xayrul hamdi wa shukuri li xayri cheikhin hamidin mashkuri man jaada bi takrimi wa sururi wal amni wal i'laa'i wa tafsiri madinatul anwaari wal asraari xayru xadimillahi wal muxtaari muhammadul mbakki saadil xalqi man qad alaana xuluqan kal xalqi yaa xayra cheikhin jaada lii bil manni wa bi firasika al azimi shaani qad qutta lii bika jamiha qaradi azamaka allahu kama anka radi xasida googu ngeen doon dégg nag sëriñ Mansour Diaw moo ko bind waaye ginnaaw bi mu ko bindee ba noppi nag da koo faboon jébbal ko ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim sëriñ Touba Seexul Xaddim nag dafa fabaatoon xasida gi bind ci ay kataballaahu yu takkoo takku ngir wërale ko nag way yi ko sëriñ Mansour Diaw way waaye kii di sëriñ Mor Mbay Siise moo ko joxoon Baay Sëriñ Diaw Baay Sëriñ Diaw nag doomu sëriñ Mansour Diaw la di ko wax ne xasida gii de sa waajuroo moo ko bindoon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim xasida gi nag mën ngeen koo jël di ko barkeeloo waaye nag kataballaahu yi sëriñ Touba Seexul Xaddim defoon ci xasida gi na ngeen ko nëbb ndax su ngeen ko nëbbul ko nit mën na koo gis weddi ko te su ko weddee mën naa loru ci waxi ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim moo tax nag ku dem ba ci njaboot gi mën ngaa gis kataballaahu yi ci sëriñ
Touba Seexul Xaddim bindoon waaye man mii di Abdourahmane gis naa kataballahu ya ba tey sëriñ Mansour Diaw wéy na nag di tagg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ndax xam ne ne que li mu bëgg ak li mu yaakaar tagg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim rek mooy ki ko may bind na nag jenn xasida di wax na nag li tax mu bind xasida gi mu ne nag lim ci jublu day tagg ki nga xam ne ni heure bu koy tagg day fees dell ak mbégte nee na kooku nag moom mooy aji gis ji mooy aji bégale ji mooy aji topp ji ci képp ku aju ci moom te kooku nag mooy ki lay dàqal saytaane mu ne nag kooku mooy ki nga xam ne ni ci jikko ak bind ku mel ne moom amutut ñu teewlu xasida gi sëriñ Mansour Diaw defaatoon xasida gu yaatoo yaatu nag la ci may yum ko may rek ci heure bu ko dee tagg alhamdulillahi alladi qad rafaa qadri bi ahmadil mbaki fartafaa summa salaatuhu maa salaami ala albasiri waahibi almaraami sayidina muhammadin wal ali wa sahbi fi lxaali wa fi lmaali wa baadu falmaqsuudu bilmascuuri madxu allazi madixuhu sururi daaka albasiru walbashiru walmuciin liman bihi yaluuzu wannaafi llaciin daaka almajiidu walwaxiidu walaxiid walmaaliku alqahaari laysa zi ljuhuud zul qudrati cheikh alxadiimi mujtaba muhammadi almakiyi murdi man aba laysa lahu fiima yafi wama mada fi lxalqi walxuluqi mislu muqtada sakartu rabban laa yazaalu shaakira alayhi sayqan laa yazaalu naasira musalliyan musalliman ala albasir muhammadin murdil ida sawi nufuur fi l ali wal ashaabi usdil xaasidin bisril muridin alkiraami alaabidin bëgg googu mu bëggoon ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim ba tax na saa su ne mu di ko waye ka kañ loolu tim taxoon na sëriñ tubaa seexul xaddim waxoon kii di sëriñ Mansour Diaw di ko wax ne Mansour bis dana ñëw samay sët ak say sët jaxasoo suñu dareet nekk benn loolu bi ko seexul xaddim di wax sëriñ Mansour Diaw taalibépp sëriñ Mansour Diaw bu ñuy wax sëriñ Mammoor Ñang fekke na ko sëriñ Mammoor Ñang moomu nag moo meññi soxna Ami Ñang bu njaareem sëriñ Mansour Diaw nag wéy na nag di tagg xaadim rasuul tagg na ko nag ci genn xasida gu yéemee xasida gi nag di sëriñ Touba seexul xaddim daaje xasidaam gii nag di Mawaahibu Naafi'un moom itam sëriñ Mansour Diaw itam noonu la daaje xasida googu tudde ko sëriñub jamono ji ci biir xasida googu nag mu tudde sëriñub jamono ji wax yu yéemee nag la ci wax ku baax ki xaadim rasuul ñu teewlu xasida googu nag mu tudde sëriñub jamono ji te itam nag ni sëriñ Touba seexul xaddim wayee na xasida gii di Mawaahibu Naafi'un moom itam nag noonu la wayee xasida googu ba soo teewluwu da ngay yaakaar ne Mawaahibu Naafi'un la saraftu qalbi maa lisaani li mati xubbi sayqu zamaani zaaka almakiyu zaaka alaliyu zaaka alwaliyu sayqu zamaani zaaka alsafiyu zaaka aldakiyu zaaka alzakiyu sayqu zamaani zaaka alxamidu zaaka almajidu zaaka alrashidu sayqu zamaani zaaka alxaribu zaaka almujibu zaaka alxabibu sayqu zamaani zaaka alxasibu zaaka alnasibu zaaka allabibu sayqu zamaani aslamtu nafsi biduni labsi li xayri insi sayqu zamaani huwa xabibi huwa mujibi huwa xaribi sayqu zamaani علي منا ما فاق ظنا وليس منا سيق الزمان فاق البرايا حاض المضايا مع العطايا سيق الزمان هو الجليل هو الجميل هو الخليل سيق الزمان معطي الفضائل ناهي الرذائل خير المحافل سيق الزمان هو الوحيد هو الفريد هو السعيد سيق الزمان هو المعلم هو المعظم هو المكرم سيق الزمان بلغ سلامي رب الأنام إلى الإمام سيق الزمان له متابي له خطابي له مآبي سيق الزمان له شجاعة له شفاعة له البراعة سيق الزمان أثني عليه سوقا إليه قلبي لديه سيق الزمان إلي مدى فامتد جدا منايا فردا سيق الزمان هو المنور هو المظهر هو المبصر سيق الزمان هدى العسور نفى السرور أبقى سرورا سيق الزمان هو العماد هو المراد هو الجواد سيق الزمان أهدي ثنائي كالقرماء لسر رضائي سيق الزمان حبي وودي شكري وحمدي له وقصدي سيق الزمان أسلمت كلي لخير خلي أزال كبلي سيق الزمان فاقبل سؤالي أنفي الضلال يا خير والي سيق الزمان أسبغ نوالي يا النوالي بشر عيالي سيق الزمان كسر حلالي جميل جمالي يا ذا الجمال سيق الزمان وارض مقالي مع الفعال يا متعالي سيق الزمان ثبت ثباتي طويل حياتي واحضر مماتي سيق الزمان أصلحت كلي واخترت أهلي يا خير خلي سيق الزمان محوت ذنبي طهرت قلبي أحسنت دأبي سيق الزمان لك ثنائي لك ردائي أنت ردائي سيق الزمان جبرت وهني أثنيت أمني وأنت حسني سيق الزمان رفعت شأني أسبغت مني
مني حتى كأني نصر الزمان رفعت شأني أسبغت مني حتى كأني بفقر الزمان رفعت شأني أسبغت مني حتى كأني فقر الزمان رفعت شأني أسبغت مني فضلا وإني بشر الزمان جزيت عني فوق التظني جنة عدني سيق الزمان. loolu mooy xasida gi sëriñ Mansour Diaw wayoon te jagleele ko sëriñ Touba Seexul Xaddim ngir di ko wax ne yow yaay xutbub jamono ji. xasida gi nag ni sëriñ Touba Seexul Xaddim daaje Mawaahibu moom itam noonu la daaje xasida gi ba tey sëriñ Mansour Diaw way na nag geneen xasida ba tey rek di sant ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim mu sukkandiku nag ci way xasida gi li tax suñ boroom na dee leen ma sant ak itim nag di santaale ku leen defal nag lu baax kon xasida gi ci cant la ko tënke ñu teewlu xasida gi. هذه قصيدة حمدية وشكرية أنصبها منصور بن أحمد في حمد ربه الكريم الأكرم شيخه الكريم العظيم أحمد بن محمد المكي على اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وإني فضلتكم على العالمين وقوله اشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون وقوله عليه بآله وصحبه الصلاة والسلام التحدث بالنعم شكر الحمد لله الذي أعطاني خير المنى ومن بلا حماني ثم الصلاة والسلام السرمدا على رسوله الكريم أحمدا والآل والصحب السوي النوال ما دام ملك الله ذي الجلال وبعد حمد الله والصلاة على رسول صاحب الصلاة وهذه قصيدة حمدية شكرية بنية صفية أنشدها منصور نجل أحمدا في شيقه الخوس الكريم أحمدا حامد رب لا يزال حامدا على وصيل لا يزال عابدا ذاك المربي الناصح الولي خير وصيل أحمد المكي أعطاني الله بذا الإمام ما يشتهي الكل من الكرام أعطاني الإله بالمكي مناي في الدارين يا أقي سبقت قوما لازموا تجلدا على طريقه الخديم أحمدا سبقتهم طيا بجود الله بذا الإمام عابد الإله سبقتهم سبخا بلا مناكر بجاهه في باطن وظاهر أعطاني الإله فوق ظني به من الفضل بخير من جذبني لنفسه الولي المصطفى محمد المكي جذبني له بخير كذب بل باختياره بإذن الرب جذبني لنفسه جذبا يدوم كما هداني الصراط المستقيم قاد له طول المدى مولاه بلا حساب كل ما يهواه جزاه عني الإله خير ما يجزي به للأولياء الكرما نفعه الإله نفعا لم يكن لأحد سواه في طول الزمن نفع في الدارين والنفع به كل مريد صادق منتبه وخاني الله بمن قد قتل رجيمه كل رجيم عطلا حمدي لرب البارئ العلي على وصيلتي له المكي ثم الصلاة والسلام الله على وصيله رسول الله محمد خير البرايا أجمع القاتم الرسل شفيع الشفعاء والآل والصحب الكرام البررة من بايعوه قبل تحت الشجرة. loolu mooy xasida gi sëriñ Mansour Diaw wayoon di ci sant nag suñu boroom di ci santaale nag Xaadim Rasuul lii nag lenn la rek ci xasida yu ñu leen jukkil ci xasida yu sëriñ Mansour Diaw bind waaye ku delluwaat ci njabootu sëriñ Mansour Diaw daa yëg na doomu soxna Kumba Njoba Diaw bi xalimaam musta wow te musta fendiitim ngir di tàgg nag ki mu yaakaar Xaadim Rasuul lii ñu leen jot a dégtal nag ci am mbindam buñ ko xaajoon ñaar fukki xaaj benn xaaj ba sax indi luñ leen ko ba tey ci jëfi sëriñ Mansour Diaw guerre mondiale bi ñu tudde 14-18 kii di sëriñ Mansour Diaw itam yabaloon na fa ay doomu aadama ñu xayma ko ci ñetti doomu aadama muy maam ma Kura Faal maam Moodu Jóob ak ku ñuy wax Madun Kase ñetti doomu aadama yii nag la yabaloon ci guerre mondiale 14-18 bi ñu jógee ci guerre mondiale bi ba ñibbisi kii di maam ma Kura Faal bi sëriñ su ne gàttandu seesay taalibe maam ma Kura Faal mi nag dafa gisul kii di sëriñ Mansour Diaw boobu nag fekk na sëriñ Mansour Diaw génn àdduna maam ma Kura Faal moom moo ne xanaa li tax sëriñ Mansour Diaw ñëwul fii nag teertu si ñu xanaa dafee nekkul waaye su fi nekkoon ni mu fonke ay taalibeem fu mu jaar ñëw seet si ñu ginnaaw bi nag ci lañ ko xamal ne sëriñ Mansour Diaw jiitu ji na ko keroog jooy na fa jooyaale fa mbooleem rongooñu ko fa nekkoon xissa bii nag li tax ñu nettali leen ko sëriñ Mansour Diaw gëdd ak warma gum amoon ci ay taalibeem looloo tax nag ñu nettali leen ko ndax responsabilité dafa fort te moom xamoon na ko ci ay taalibeem te jëloon na ko ci
ci loolu moo waraloon sëriñ Makura Fall mi ginnaaw buñ jógee ci guerre mondiale bi bu kenn ku ne gàttandu say taalibe gisul sëriñam mu xam ne dafee nekkul waaye ala budda moom bu fekkoon ne mi ngi fi dana teew. sëriñ Mansour Diaw mi ngi génn àdduna bisub gaawu juróom-ñetti fan ci weer wii di weeru digg ci atum 1338 ci gàddaay gi gaawu juróom-ñetti fan ci weer wii di weeru digg ci atum 1338 ci gàddaay gi dëppook muy samedi 24 juillet 1920 samedi 24 juillet 1920 ci dëkk boobu mu nekkoon te amoon fa kër di njaareem ci nekkinu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim sëriñ Mansour Diaw ginnaaw bu mu génnee àdduna bañ taxawu ko ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci njaareem keroog biñ koy jébbali lii di boroomam ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim àndoon na ca ba tax na foofu ñu ko denc ci arméeri njaareem yi Seexul Xaddiim moo ko rëdd ne nañ denc fii Mansour ginnaaw buñ ko jébbalee boroomam ba noppi moom sëriñ Mansour Diaw ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim woolu woon na rakku sëriñ Mansour Diaw bi di sëriñ Sayer Diaw di ko laaj ba xam nag lan la ko sëriñ Mansour Diaw mujjee dénk rawatina ci njabootuk boppam gi ndax kat bi fi sëriñ Mansour Diaw di fi bàyyi ko njaboot gi mu fi bàyyi ay tuut tànk lañ ginnaaw bu ko Seexul Xaddiim wooloo nag di ko laaj nag lan la ko sëriñ Mansour Diaw nag wax ci njabootuk boppam googu mi ngi koy xamal moom sëriñ Sayer Diaw di wax ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim di ko wax ne sëriñ Mansour Diaw nee na sama njaboot gi naa leen yar naa leen jàngal te itim naa leen liggéeyloo te yar leen ci nangu Seexul Xaddiim keroog mi ngi doon xamal sëriñ Sayer Diaw di ko wax ne loolu doy naa bu ca yokku dara te jógal dem nag taxawu njabootuk sëriñ Mansour Diaw gi ba tey ci bis boobu sëriñ Mansour Diaw génnee àdduna nag lu kiimaan itim na xew na ci dëkk boobu di njaareem ndax ginnaaw bu Seexul Xaddiim àndee ci denc bi bañ denc sëriñ Mansour Diaw nag ba mu dellusiwaat ci kër gu mag gi dafa mel ne lu aalu daa di fatu ba bëccëgu keroog kenn munu koo gis ci ngoon googu nag poussière bu méttee métti moo am ci njaareem ba tax na nag kenn munta gis sa moroom ndax ngelaw lu bari boole koog nag daj dëpp gi di ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim nag mi ngi fatu ba tax na kenn munu koo gis sa sëriñ Abdou Karim Touré bokkoon ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim moo laaj ana ku baax ki ñu ne ko daal dippi biñ dencee sëriñ Mansour Diaw ba noppi ba nëga ni daal dafa fatu sëriñ Abdou Karim Touré nag moo def ay pexe ba ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ubbi ginnaaw bu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ubbee ba noppi nag laaj na kan moo doon yëngutu ñu ne ko Abdou Karim Touré la ginnaaw bi nag laaj na sëriñ Abdou Karim Touré lan moo xew mu di ko wax ne dañoo jaaxle ndax ginnaaw bu ñu dencee sëriñ Mansour Diaw ba noppi ba nëga ni itim nag poussière bi dafa bari lool ci njaareem ba tax na kenn munta gis sa moroom loolu daal lañ doon sàkku ay ñaan Mbàkke Balla Seexul Xaddiim di ko xamal ne malaaka yi ñoo fi jaaroon nag doon sargali nag kii di Mansour Diaw ab diir bu néew nag lañ ci teg pënd ba wuri asamaan si leeraat naññ lii itam xew na nag bëccëg giñ dencee sëriñ Mansour Diaw ba noppi ba teyit jëmm jooju di sëriñ Mansour Diaw ginnaaw buñ ko dencee ba noppi ay kiimaan yu takkoo takku xew na ginnaawam ndax taalibeem bii ñuy wax Issa Gaye ku bëggoon sëriñ Mansour Diaw la woon ginnaaw bu sëriñ Mansour Diaw génnee àdduna ba noppi moom itam feebar bu méttee métti moo ko daloon soxna si Issa Gaye dëkkoo woon moo dem ci sëriñ Mat Diaw Paxa di ko jàmbat feebar boobu dal Issa Gaye ndax bu leen fàtte ne sëriñ Mat Diaw Paxa ak kii di sëriñ Mansour Diaw ay doomu baay lañ ginnaaw bu soxna si Issa Gaye moomu ñëwee ci sëriñ Mat Diaw Paxa di ko jàmbat wér a dikk Issa Gaye moomu sëriñ Mat Diaw Paxa nag dem na ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ngir di ko wax ne Issa Gaye moom sëriñ Mansour Diaw daal jamono ji dafa feebar ba tiit nañ ci lool waaye keroog Seexul Xaddiim mayul woon kii di sëriñ Mat Diaw Paxa mu egsi ci moom ndax da doon tibb suuf di ko xëpp waaye sëriñ Mat Diaw Paxa nag def na ay pexe ba egg ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ginnaaw bu mu eggee ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ba noppi nag sëriñ Touba Seexul Xaddiim laaj na ko Mat Diaw Paxa lan la mu di ko xamal ne Issa Gaye ginnaaw bu sëriñ Mansour génnee àdduna ak léegi moom itam daal dafa mel ne lu wéradi ma doon sàkku ci yow nag ngir nga ñaanal ko Seexul Xaddiim di tontu sëriñ Mat Diaw Paxa di ko wax ne Mansour de léegi la jóge ci man di ma laaj njabootuk boppam gi rawatina Issa Gaye moomu bi sëriñ Mat Diaw Paxa jógee ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim di dellu di seeti Issa Gaye laataa muy egg fekk nañu yuuxoo nag kii di Issa Gaye lii itam xew na ginnaaw bu sëriñ Mansour Diaw làqoo ba noppi kon moom sëriñ Mansour Diaw ku yéeme la woon yéeme googu mu yéeme woon nag taxoon na itam ñi mbokkaloon atub ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim sargal nañ ko ginnaaw bu mu fi bàyyi ko muy li ñu tudde ay marsiya sëriñ Mat Diaw Paxa di doomu baayam bokkoon nag moom itam atub ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim def na ci moom ab marsiya ngir di ko jooy ak di ko kañ sëriñ Mat Diaw Paxa ma ngay wax nag ca marsiya ba di wax ne képp koo xam ne boroom jom nga boroom pastéef nga boroom ngor nga jooy nga bëccëgu tey jii ci jàmbaar jooju dem di sëriñ Mansour Diaw ñu teewlu marsiya bi ko sëriñ Mat Diaw Paxa defal ginnaaw bu sëriñ Mansour Diaw génnee àdduna marsiyatu cheikh Mansour Diaw min arrashi cheikh Mouhamadou Diaw nahaali aliyun dahwata xayra sayyidi ala duafa addiini nusrata ayyidi
bada nasiran liddiini fartadda inda man lahu ddiinu mansuuran naa an muxayyidi baka ddiinu mansuuran baka ddiinu nasira baka kulla si aqlin baka kulla jayyidi. marsiya boobu nag la ko sëriñ Mat Jaw Paxa defaloon. ginnaaw sëriñ Mat Jaw Paxa sëriñ Ibrahima Diop almashariyu moom tim defal na ab marsiya nag kii di sëriñ Mansour Diaw. soo demee ci marsiya bi ko Cheikh Ibrahima Diop almashariyu defal ma ngay wax ci biir marsiya ba di ko wax ne yow sëñ Mansour Diaw ginnaaw bu ñu dëddoo ba noppi mi ngi koy xamal ne saw tur ak sa jikko ju rafet du far mukk nag ba ilaa yow mi diini fa nga tëdd nag yàlla na fa suñ borom wéy nag di sotti ay waamee xéewal ak mbégte ak bànneex nag ci foofu nga tëdd. ma ngi koy wax ba tey ci biir marsiya bi di ko wax ne yow de sëriñ Mansour Diaw saxoo fi waaye jëf ji nga jëf ak liggéey bi nga liggéeyal ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dafay wéy nag di fi des ba faww. ma ngi koy wax ne itim prisonnier ba ñu jàpp ca kaso ba jooy ya muy jooy ngir nekk googu mu nekk foofu jooy yu mel noonu la ñuy jooy dëddu gi ñu dëddu te mësuñoo gis ku mel na yow ci nangu gu mu nangul Xaadim Rasuul ak topp gum nangu woon a topp Xaadim Rasuul ci yow lañ ko mujjee gisee. ñu teewlu marsiya bi sëriñ Ibrahima Diop almashariyu defal sëriñ Mansour Diaw ginnaaw bu mu dëddoo. bismillahi rahmaani rahim wa ma tawfiqi illa billah alhamdulillahi summa salaamaani ala rasulihi amma baad fa haadihi marsiyatun rasa biha Cheikh Ibrahima Diop almashari bi Cheikh Mansour Diaw jawaban li marsiyati Ahmadou Diaw alayna ma'an xoqal bukaau li sayyidin taxayyuda bil ihsaani ay taxayyudi fa ji'na bihi law kaana yughni bukaa'una bakina dawaman kal asiri al mukhayyadi falam nara man yafri fariyaka ba'dama madayta bi taqwallahi khayra muzawwidi la in ghibta anna lil jinaani bi jussatin fama khibta bi dhikri al jamili al mushayyadi shaqa rawduka arrahmanu fi kulli lahzatin biwabili ridwanin wa bisrin mukhalladi fa in kunta lam takhlut fa faqruka khalidun wa zul faqri in yaghlut lahu al faqru yakhludi. loolu mooy marsiya bi ko Cheikh Ibrahima Diop almashari yu defal moom sëriñ Mansour Diaw. sëriñ Mansour Diaw nag ay xalifaam nii la tëddee ndax moom bi mu fi bàyyi ko ci atum 1920 njaboot gi mu fi bàyyi woon ay tuut tànk lañ sëriñ Sayer Diaw mi nekkoon rakkam moo nekkoon jëwruñu kër gi yorandiin nag lii di njaboot gi waaye nag ay xalifaam nag nii la tëddee moom sëriñ Mansour Diaw ci atum 1920 ku ñuy wax sëriñ Touba Diaw ñu gënoon koo xam ci sëriñ Cheikh Roqaye Diaw moo ko wuutu ci atum 1920 ba ci atum 1969 ñaareelu xalifa sëriñ Mansour Diaw mooy kim fayee Maam Moor Jaara ñu koy wax sëriñ Maam Moor Jaara Diaw ñu gënoon koo xam ci borom saam moo ko wuutu ci atum 1969 ba atum 1990 nekk nag ñaareelu xalifa sëriñ Mansour Diaw ñetteelu xalifa sëriñ Mansour Diaw mooy kam faye waatoon Xaadim Rasuul di bàyyi sëriñ Diaw Mansour moo ko wuutu ci atum 1990 ba 2002 ñiñ tudde nag doomu sëriñ Mansour Diaw yi yu góor yi jeex tàkk nag ci kaw suuf sët yi nag tàmbalee wuutu seen maam ja sët bi njëkk a wuutu maamam mooy ku ñuy wax sëriñ Cheikh Diaw ibnu bàyyi sëriñ Diaw Mansour moo fi toog 2002 ba nëgëni ñu koy ñaanal mu sut aw fan maamam ja ak waajuramam yi mu wuutu ci dareje yi Xaadim Rasuul te suñ borom nag yàggal ko ci toogaayu sëriñ Mansour Diaw ak mbooleem nag ay rakkam te suñ borom guddal seenu fan te wàcce leen ak barke ba sëriñ Mansour Diaw nag am na bis buñ koy fàttaliku ci li ñu tudde ak màggal juróom-ñetti fan ci weeru digg la génnoon àdduna ci atum 1920 juróom-ñetti fan yi weeru digg woowu nag heure bu jotee nag danañ ko fàttaliku ci li ñu tudde ak màggal ci dëkk boobu mu goroon sanc ko ci atum 1915 di bustaan nekkitim ci wetu njaareem ci dëkk boobu lañ koy fàttalikoo at mu jot ci juróom-ñetti fan ya ci weeru digg bustaan nag ak njaareem ñaar fukki kilomètre moo dox ci diggante bi ñuy ñaan ci doomu soxna Kumba Njobba Jaw ba liggéeykatu Seexul Xadiim ba yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te lii di jafe-jafe réew mi tim yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay Muhammadul Mansour amiin